xaaj du ñëw na ci léegi tabaarakallaahu waaye sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu ni mu yamale woon njabootam ci moo xam li ñuy wax naan léeg-léeg diw dafa am faiblesse su diw ci njabootam wala diw dafa am faiblesse su diw ci njabootam sëriñ Babacar Si moom amul woon faiblesse ci kenn ci njabootam d'accord yàlla dogal na nag liñ naan sëriñ Pape Malick moo nekkoon xaritam ngir liñ naan boo amee sa caat da nga koy waaw da nga koy xaw a choyer tuuti waaw waaye choyer bi mu ko doon choyer dara taxul woon lu dul fonk gu mu fonk Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala daf daan wax ne na ngeen ma tin ci Pape Malick ndax dama koo tuddee ki ma gën a sopp allahu akbar waaye bu dul exception boobu moom Serigne Babacar Si njabootam yëpp la yamale woon ala qadamil musaawaat ku mu ci wax war a wax dëgg dana la woo nga ñëw mu wax la ko ku mu ci war a encouragé dana la woo nga ñëw mu encouragé la est-ce que ñi mu war a boole it lay boole xoolal ni mu boole woon Serigne Cheikh ak Serigne Mansour est-ce que ba ñu nekk ay cheikh te bokkuñu sax ay mag ak rakk lañu waaye ñoom ñaar daf leen a cheikhale woon dégg naa ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu ni li mu daan jëndal Serigne Cheikh identique loolu lay jëndal Serigne Mansour allahu akbar li mu daan wutal Serigne Mansour loolu la daan wutal Serigne bu ko amul da koy day préféré bàyyi ko ndax bëgg na ñoom ñaar ñu xam ñu ànd xam li leen boole nangoo naa ci Serigne Abdou Aziz mu ni nee na daara ji bi ñu nekkee ci daara ji nee na ñoom néeg bi nga xam ni fa la leen Serigne Babacar Sy joxoon nee na daanaka néeg bi moom néegu kii la rek nee na ku ñëw daal ku jiitu yaay noos ndax yaay dem ca suufu taabal ja def ko muy sa néeg nga defar jël ay drap wëre la ko ci waaye nee na bu Serigne Mansour ñëwee def naan ku ne ci ruq bi ñu ni diw mu ni na génn moom buur la woon waaye ni na génn ko defee boo génnul mu fekk la fa jëflante yow nee na bu ko defee nee na léeg-léeg bu may jëli añ bi ndax nee na maa leen daan tegal seen añ mook Serigne Cheikh est-ce que nee na bu ñu taajee añ bi nee na Serigne Mansour day jékki-jékki daal ni ko for ku gis yàpp na ma jox waay sàmm waaw nee na di leen yàlla boole woon xam nga mënoon na sëñ Babacar mënoon na ku ne mu jox la nekk waaw te jamono jooju amoon na ko mënoon na ko waaye bëgg ñu xam li ñu bokk ndax mbokk dañ koy bokk dafa am loo xam ne bu ko kilifa yi di def du pour teqale seen njaboot déedéet ñoo bëgg seen njaboot miinante vacances dafa daan jot ndeysaan suñu wéju Serigne Abdou Aziz turandoowam yi jarbaatam yi ñëpp daf leen di dajale ci benn néeg ñu yeewoondoo di jugandoo miinante googu day daal di juddu ci biir jataay yooyu ñu am ndax booy bokk ak nit di xëy di yeewu di ko gis di tëdd di ko gis ça crée des liens am na lu muy créer ci ay lien boobu yooyu lien la créé woon ci biir njabootam Serigne Abdou Serigne Mansour Serigne Cheikh Serigne Moustapha Sy Jamil moo tax dégg naa Serigne Abdou mu nettali bis ni Serigne Moustapha Sy Jamil moo ko wax ni ko mën naa may gëj a gis Serigne Mansour mën naa may gëj a gis Serigne Cheikh waaye yow mayuma la di la gëj a gis ndax yaa nekk ci digal bi yaay ñëw di ma indil di jële ci ñoom di jële ci man di leen yóbbul mu ni ko te maa ngi lay yëgal Abdou Aziz gis nga gëje mu ni ko kër gu mu sëy si dana fa jur doom joo xam ne la mu yàq ca diggante ya ña ko seqoon dootuñ ko mën a defar gëje ko moo tax may naa ñeneen ñi di leen gëj a gis waaye yow mayuma la di la gëj a gis ndax feeg maa ngi lay gis rek mel na ni gis naa ñi ci des kon pour wan la ni sëñ Babacar Sy noonu la yore woon njabootam nekk it koo xam ni dafa ormaaloon ñëpp
rawatina nag njabootu Seydil Hadji Malick yi ko yàlla boole lool di ay rakkam ko dalee ci suñu maam Cheikh Al Hadji Mansour Cheikh Al Hadji Abdou Cheikh Al Hadji Habib ak seeni jigéen tabaarakallaahu daf daan def moom Serigne Babacar Sy nee na bokk na ci li koy metti nee na deretu Seydil Hadji Malick am soxla bu fajuwul moo tax ñooñu ku ci nekk li nekkoon sa yitte ci jamono jooju bi fi Seydil Hadji Malick jógee la laaj nga wax ko ni ko man lii laa bëgg su ma sañoon am ko mu fexe ba nga am loola moo tax ñoom ñëpp a ko njëkk a am kër ndax ku ci nekk da la laaj li nga bëgg nga ne ko man de bu ma sañoon am nangam suñu maam Cheikh Al Hadji Habib wax ko suñu maam Cheikh Al Hadji Abdou wax ko suñu maam Cheikh Al Hadji Mansour wax ko mu dajale mag ñi ni leen lii laa bëgg ngeen defal ko deretu Seydil Hadji Malick ndax yéen ñëpp ku ci nekk Maodo jaar na ak yow foo xam ni benn salaatul fatiha rek mënoo ko koo faj dëgg la mag ñi taxaw mu taxaw moom Serigne Babacar Sy ba ku nekk mu defal la sa yitte waaye orma boobu la ko ay rakkam delloo woon ndax wax naa ni ay rakkam kenn musu cee ñëw ci moom ba yónnee ni diw waxal sëñ Babacar Sy ñu ngi ci biti waaw xam naa li suñu maam Cheikh Al Hadji Abdou Aziz waxoon rek in jiita cheikhaka la taqra waaw lahu baba ñoom loolu lañu doon dundeek moom bu ñu ñëwee ci kër gi daal dañuy ñëw rek toog benn njaboot mooy xàmmee rek xam ni ñoom sëriñ Babacar Sy la ñuy seet mu yegg ni sëriñ Babacar ah Cheikh Al Hadji Mansour de ngi ci biti mu ni woo ko mu ñëw wala Cheikh Al Hadji Abdou ngi ci biti mu ni woo ko mu ñëw wala Cheikh Al Hadji Habib ngi ci biti mu woo ko mu ñëw waaw ngir orma bu ñu ko joxoon parce que ñoom jàppoon nañ ni amatuñoo affaire ku ñu bokkal bàyyi li ñu jàpp mooy kii fi toog tey mooy Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu seen sëriñ la seen wasiila la moom la leen Maodo dénk parce que Maodo da ko waxoon ni ko dénk naa la njabootu kaw ak njabootu suuf njabootu kaw njabootu suuf njabootu suuf gi mooy njabootam gi tabaarakallaahu mu taxaw ci taxawaay bu am solo ndax suñu wéyjur Serigne Abdou Aziz nee na su ko kenn ci rakkam yi wala kenn ci magam yi mësaan seet si bu ñëwee def naan ah tey nag ngeen baal ma samay sang fi ñëw ku may seet wala ku may wut si demal ba ma féex ko defee tëjoog ñoom nag moo xam bi fi Seydil Hadji Malick jógee daf leen a jël ñoom ñooñu ñëpp Cheikh Al Hadji Abdou Cheikh Al Hadji Habib Mansour yóbbu leen Ndar foofa la leen defalee tarbiya ndax ba ñu demee Ndar Maodo da leen sëñ Babacar daf leen doon seetlu bi ñu demee ci njëlbeen daf leen a bàyyi rek bu ñu xëyee ñu toggal leen ndékki lu neex bu ngoonee ñu toggal leen añ bu guddee wala tàkkusaan ñu defal leen njogonal bu guddee ñu defar leen reer bu neex ñu topp loolu ba bés ñoom ci seen biir ñu waxtaan ni waaw ñun góor gi lu ñu Maodo boole woon ak moom yóbbante soxna si ci moom ni ko waxal nu sëñ Babacar Sy ni ko ñun njabootam yi ne ci kër gi bégguñu soxna si ñëw wax ko ni ko sa njaboot yi ci kër gi de ñu ngi lay jëw nee nañ bégguñu ne parce que bi leen Maodo booleeg yow danga leen waroon a digal di leen tere te boobaak léegi danga leen a bàyyeeg seen bopp am na ñoo xam ne sax bu ñu xëyee dem Dakar duñ la tàggu ndeysaan mu ne kon baax na léegi nee leen fii ak déwén bu ma fi kenn tàggu Ndakaaru ci lay tàmbali tarbiya ndeysaan kilifa yi toog rek toog waaye am na foo xam ne nag nit du ko mën a muñ waaw waaye mu jékki-jékki rek am mag ñoo xam ne léeg-léeg ñu tàggoon génn dem gannaaw paal ak ki Ndakaaru léeg-léeg am ñoo xam ne sax da leen di laajte ñu ne ñetti fan gisuñu leen de mais muy woo soxna si ni ko dafa mel ni gars yi sama xaraar bi duñ ko mën de sama
sama luwaay yi duñ ko mën a àttan ca la leen waxee nag leen jalaaliya ji Maodo doon dunde man dollil na ma ci jamaaliya allahu akbar waaw kon nag toog leen rek ndax xam naa ni lu fi ñëw insha allahu danaa ko séddoog yéen te du wàññi ci seen tarbiya dara